billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fa mu yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit Kipango lëm yi ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi famille ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme di ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wii di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu baax suñu xarit Mr Cheikh Diouf la coordinateur national bu département bu Mbour soppi sunu Sénégal lëngoo taxawu askan wi ñu ngi koy ziare bu baax moom mboolem ku ne ci gannaaw ñu ngi ziare bu baax sëñ Modou Gueye Kajoor ca bopp kap bu magi Dembi Sénégal ñu ngi koy ziare ak mboolem waa Kipango ga di ziare bu baax waa groupe Koudia Takko Ndiaye bu kër Balla Sey ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal jàmm Ndiassa Diop ca Côte d'Ivoire ñu ngi koy ziare ñu ngi ziare waa info daare l'islam ca bopp ba di Ndongo Mbay di leen ziare ak mboolem waa Côte d'Ivoire di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen su ko defee mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci waxtaanu ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop ñu ngi sant yàlla bu baax ci tamxarit gi ñu dëgmal di wax bismilaahi rahmaani rahiim ci nawet bi nga xam ne dugg si nañ ci ñu ngi ñaan yàlla may képp koo xam ne rek jël na alalam gannaaw yàlla def ci suuf ngir yaakaar ca ëllëg tedd nga yan ko yàlla fulal ëllëg bam am ci lu kawe njottam ñu lekk ci sago yan yàlla naatal tool yi te naatal xol yi
yal nañu yàlla tawal ndoxum jàmm mu néew mu bëri yàlla nay jàmm te yàlla nawet bi barke ndax Baay Ñas daf doon wax ne bëri géeg néew gi ci ndox jarut ñaan nañ ñaan nawet bi barke su barke waree am rek yàlla xam na fi muy jaar ba barkeel ko kon yal na yàlla def jàmm def barke ci nawet bii nga xam ne dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahim yal nañ ci jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin te góob lekk ci sago ndax lu am solo la ñu ngi ñaanit ñi nga xam ne ñooy waa banni Israël yal na Iran am ndam ci seen kaw yal na yàlla xalak nguuru banni Israël yal na leen yàlla xalak tan yàlla damm seen nguur ni ko kilifa yi doon ñaane gunge na waxtaan wi tey nag di sëñ Cheikh Mbacke Kese mi ngeen xam dëkk ca Touba tey mooy gunge waxtaan wi ci lan lañ nar a waxtaan ak yéen tey mu di mbindeef mii di kundu nag ci ñi nga xam ne xamuñu ko ñu bàyyiloo leen xel ne bind bu yéeme la ko yàlla bind li ci kaw daf doon bëgg a mel ni kuuse comme ni bay kuuse karaw gi mel ca cet ya weex waaye ron gi dafa ñuul mu amit nag ay bëñ day mat te soxor ci lool moom kundu bët yi dafa ñuul kuk tànk bi nag boo koy seet ci misaal yim ko nirooleel bëri na muy moom kundu doon rab bu xereñ waaye yab bu am fit rab bu du daw benn mbindeef mu doon it mbindeef moo xam ne danay rëbb ci ay paxam danay rëbb ci pax yu muy gas ngir di ci rëbb dinañ ci indi ay yaatal mbokk yi kundu ñu bàyyiloo leen xel ne ay bakkanam neex na lool te it bëri na lu yor dangar ju xor lool moom mën na koo lekk te du ko wàññi dara moom nag doomu aadama dafa jàpp ne moom rek a fiir mbooleem lu yàlla bind fiiraangeen ci seen biir xanaa doomu aadama dafa jàpp ne fiiraange ci moom rek la nekk déedéet ndax wax nañ leen ne njugub saa bu jigéen bi ëmbee góor bi dootul tàqalikook moom te it bëri na mbindeef yoo xam ne dañoo fiir ba seen fiir te it mu doon rab bu fiir moom nag ci xeetu rab yi nga koy boole ndax fiiraangeem doomu aadama dafa jàpp ne fiir moom rek ko def déedéet kundu mii bokk na ci rab yi gën a fiir ndax moom diggante góor gi ak jigéen gi dara duy dox seen diggante bant sax bu fa nee góor bi da koy toxal mbokk yi kundu moomu nag tey ci lañ bëgg a waxtaan ak yéen. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. lu tax ndax ñu wax ak fiiraangeem bokk na ci mbindee fi ràññeeku lool ci ab deram ne bari na tul yoo xam ne bu ko awut léppit dana ca am loolu nag li ko waral mooy kim doon la ndax mën naa ne ci biir jóori gaynde xeex ak ñoom ñëpp ndax xeex bi moo garaaw bu jàppee ci saddit dana ko dagg te ay bëñam dañoo dëgër te moom ab deram def ci dara yombul moo tax ay tëfli tamit noonu la mel niki soo gisee xaj saa bu dàqee muus bu muus mi risqué taxaw janook moom xaj bi taxaw ndax fuuf gi muy fuuf baaxut ci bëti xaj bi kundu mi daf doon bëgg a am xam-xam boobu ci diggante mook yeneeni mala yi jaan ak lu mën a laxasu moo xam yeew la kundu mën na koo lekk te du ko wàññi dara niki jiit ak yooyu yëpp ndax deram moo dëgër mbokk yi kan mooy kundu faaw nit ñi xam ne mbindeef yii ci seeni cër rawatina ci seeni tànk niki siñel tànku ndeyjooru kanam bi
mën nañ ne jëmm jee moo ci ëpp secret waaye bu dee kundu ci tànku càmmooyu kanam bi mun nañ ne jëmm jee moo ci ëpp secret moom nag tey suñ fekkee ne dañ koy nirooleeg lenn ci mbindeef yi moom soo bàyyee xel yeggut ci wel romb na xojox ak jaxat bokkut ak ñoom daanaka bari wu ñuy àndandoor te it jafe na nga gis bu góor bi te doo gis bu jigéen bi loolu nag fiiraange rek moo ko yóbbee lan lay lekk ndax du ñàkk kuy laaj ci lan lay dund wax na gum nañ ci ñaar na yooyu lekk ko wàññiwu ko dara ba ci gunóor yi dana koy lekk moom kundu moom nag sabut ŋaaxut day xiiru su meree dëgg day xiiru nag ci ñi ko xamul xaj dana ko def muus dana ko def gaynde dana ko def segg dana ko def ñoom baram sell yi yëpp dañuy xiiru bokkul ak seen addu maanaam xaj mën naa def wow mën naa di yooxu leneen ki yëgle waaye mën naa xiiru niki muus mën naa xiiru day xiiru moom xiiru la gën a mën a ci mooy te yeggagul ci yëkkati kàddu gi moom mii daf koy def xiiru nag yow mi nga xam ne da ngay dégg xiiru te xamoo ko lépp lu yàlla bind mu di ko def saa bu koy def rek mu ngi lay wax ne lii ngay def moom neexut ma maanaam moom ci la lay yëgalee ci li ngay def nii neexut ko mbaa li nga koy def neexut ko ci xiiru la koy amee balaa bu dee xaj balaa yegg ci wow soo dégg mu naa la rek ca la nga ne woon booy booba ko xam ne boo yéexee rek mën na laa song niki muus it tamit tey bu juróon foo xam ne yëg na ne jege nga ko doon te gisagoo ko waaye ci ay xiiroo mën nga ko cee xam xiiru mi nag su ko defee ab diir gis na dakkul da nga ko jëmal si bu jógee rek mën naa ñëw sa kaw kon ki nga xam ne xamutoon xiiru na jàpp ne loolu moom mooy xiiru su ko defee kundu mi daf koy def sëñ Cheikh Mbacke nag gunge na waxtaan wi tey yow mi nga xam ne soxla nga ko ne da ngaa nekk ci jafe-jafe ci ay kayit wala nekk bitim réew liggéey bi xaw a jafe lool mbaa ñu téela ci kaso yi wala nga dugal kayit bu la jafe lool pour mu génn maanaam ni ki nga am fa kayit mbaa ki nga xam ne dafa bëgg a jógee fii ngir tukki yor passeport te visa te ko mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke kese ci 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 yow jigéen ji nga xam ne da ngaa bëgg a yokk say ween mbaa nga bëgg a yokku gannaaw mbaa góor gi nga xam ne na awraam mel daf ko xeeb sëñ Cheikh Mbacke mii day nee na da koy def ci suñ garab yi garab gu amul benn effet secondaire maanaam amul benn jeexital bu muy def ngaañ ci nit ki koy def loolu nag yow mi mu yitteel man ngaa jaar ci ndomba yooyu defut ko ci genn garab goo xam ne day lor daf koy def ci garab bi nit ñu ñuul ñi nga xam ne boo ko jëfandikoo amul dara luy loraange sëñ Cheikh dina faj ki saytaane jàpp yow mi nga xam ne da ngaa yore kuy daanu rab jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke ci ndomba yooyu ñu la jox mbokk yi kan mooy kundu moo tax jafe-jafe bi nga xam ne ñi ko xam dëgg danañ koy jànkuwante ak moom kundu dina dox di yëkkati ay xeer ngir seet ba xam jànklaarang fa ndax ni muy lekkee jiit noonu lay lekkee jànklaar mooy bu ñuul bi kundu mboolem rab bu nekk ci àll bi tey su ko bëggoon a rey ndax su ngeen bàyyi xel moom ay weem dafa dijji dafa gudd noonu la ak njaaxaanam bone dàq ko rek ba mu jaaxaan soo ko surtout golo nga xam ne der bi dafa woyof mbokk yi kundu li tax nga xam ne ragalut moom nag rëbbam daf koy def ci pexe doonte dina for ci gunóor yi di lekk yeew ak nu mën a toll léegoo léeg sax mu dox yëkkati lu mel ni ay xeer ngir di seet jiit ak yooyu ndax moom baram dangar yi la gën a yeb ndax biiram dafa doy waar ci ni ko yàlla bindee
ni nga xamee ne bukki lépp lum lekk te mbàq gi acide ci ne mënut koo reese rek dana ko wucc moom kundu biiram noonu la xaw a mel dafa bëri li nga xam ne ci gàttal lépp lum lekk rek day rees ci jàmm ndax sankum ñànkum la ñam du rey bukki dina gas pax yoo xam ne doyewu ko dara ngir jublu ca lan rab yi nga xam ne dañuy dëkk ci pax ngir ñu gasaat ko ba man leen faa fekk jël leen kundu dafay am yeer comme ni ko bukki di defee daf koy def moom nag jafe-jafe bi nga xam ne am na ko tànkam tey buñ ko doon niroole gis nga saaw bu dëggoon romb ak golo bu fa jaaree ñoom mën ngaa jaawale seeni tànk ndax daanaka surtout yu kanamam yooyu daf ko doon bëgg a niroog moom te boo ko xoolee ci nim toll ci tolluwaay kàttan gi daf ko ëpp ndax nit ñi buñ jàpp ne lépp lu rëyul rek amul kàttan axa kay am na lu tuuti lool te bëri kàttan moom kundu mii ci la bokk soo ko fekkoon mu dee nga ne ko ci yëkkati ko sax da ngay xam ne kii dee na waaye dafa diis ba tax buy dundam dafa ànd ak kàttan maanaam dafa diis moo tax ki nga xam ne xam na ko di ko rëbb xam-xama koy rëbb ndax moom xam-xam feeñal ne bu wér ne boo ko doon rëbb guddi gis ko jam ko làmp sax du wecci dara ci doxinam maanaam du tax mu doon dox ndànk nga tax mu waaxu déedéet dafay continuer di dox ni nga doon doxee doonte leer gang mun naa ne yow mi ko topp yow yaay mujj di naxanteeg moom rek ba man koo fetal te surtout bu góor bi tey li lay wan ne ab ànd rek am solo ñoom de xam nañ ko ndax ñoom tey benn bu ci rëbbu tiire fetal ba mu yóoxu beneen bi dina ko fekk si maanaam jàppal ne daal boo ci gis rey ko boo xaar da ngay rey morom ma waaw ndax dafay ñëw wanteeral la bopp moo tax jàppal ne yow mi koy rëbb gis sa làmp taxut koo daw xam nga ki jël fetal rek dugg ci àll jàpp ne rab bu mu gis rek tiire la ci xam kooku waxtu wu nekk dafay dox ci erreur moo tax rëbb ki ko bëgg a def dëgg te bëgg koo man daf koy jàng xam ci lu nekk fan lay jaar ak moom xam fetalam ki mu war a gis rek tiire ko ak koo xam ne dina ci boole ay mbir ngir door koo mën a jam pexe yooyu yëpp dafa am ci rëbb ndax kundu ki koy rëbb moom li ay rabam gën a bañ ndax nag mbooleem rëbb bi lu muy rëbbee fetal duut ne bu mu ci gis rek day tiire de bu leen foog ne rëbb yi dañuy wanteer seen bakkan bi yegg rek téye seen fetal rek di sox di tiire déedéet de am nañ ay jat am nañ ay sunguf yoo xam ne dañ koy laal ci bal yi bu ko defee ba tey moom kundu bokk na ci mbindeef yi nga xam ne soo ko doon rëbb guddi jam ko làmp du daw du wecci dara ci doxinam te it boo ko tiiree mooy ko leer gi dana la song ci rawatina nag nga rey bu jigéen ba boo ci rey bu yuuxoo rek morom ma dana ko fekk ci jàppal ne di nga rey ñaar ak reyam nag tur yi moom du ko dégg ndax saa boo tuddee turam rek der bi tul na boo ko doon tiim ak jaase mbaa paaka bëgg koo dagg mbaa nga rend ko benn du ci sotti moo tax wax nañ leen ne deram ñaare mu ëw fuul ndombatul mbaa nga xam ne danañ ko dagg barkeloo ko ca moom nag bopp bu gàtt la yor nopp yi sax guddul moo tax benn dégg-dégg rek la mën a am fi nopp bi jublu rek fa lay déggee bokkul ak xaj ak mbaam ak ñoom fas nga xam ne mën nañoo weñ seen mbédu mu jublu fu nekk ndax nopp ba na muy bindoo la waaye ay bakkan moom neexle na ko lool ak ay bët day gis guddi day gis bëccëg ab rëbbam nag bopp bi fu ne la koy yenele ndax wax nañ la nopp yi fu mu yéene rek fa lay déggee moo tax day bopp bi day dem càmmooy di dem ndeyjoor di taxaw ci kanam ñëpp léegoo-léeg mu dem ba yàgg sax mu wëñaaru def nii ci gannaaw lépp ngir seet la muy bëgg gannaaw bi wëraat tax yi nga xam ne am yeer la ko defoon mbokk yi kundu faaw nit ñi xam ne baatinu biiram ak bu biteem du benn ndax gis nga tànkam tànku saaw ak tànku golo bu kanam
ñoom ñëpp buñ dëggoon jafe na nga xàmmee leen nang leen di xàmmee rek mooy moom baaraam bi day xaw a diri tuuti du ko yëkkati ba mu jeex tàkk moo tax tànku càmmoñu kanamam boobu suuf sa mag ñi dañ ko daan jël di ci def ay mbir muy mbindeef muy dox ci zulmaani yu lu bari ndax kuuse ni der bi mel ci kaw kawar gi ak ni mel ci suuf du benn te ñuul bi dafa am lu muy wax waaye kuuse bi mu doon ci kaw it dafa am lu muy wax mbokk yi kan mooy kundu gis nga cetu làmmiñam woowu aay na lool ci woote surtout yenn ci yax yi ci biir moo tax mag ñi tànk càmmooy boobu daan nañ ci def gàllaaju kër ngir bu fa nit bëggee def dara mbaa mu def ko fa ba noppi noonu it la ay neefere mel moom kundu mii ñu fàttali leen ne sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow mi nga xam ne da ngaa tëju ci wàllum am-am mbaa loxo bu bënn ba loo am day dem mbaa jigéen ju bëgg a yokk ay weenam mbaa ak gannaawam ngeen baal ma ci baat yi mbaa góor gu xeeb awraam it te bëgg koo yokk sëñ Cheikh Mbacke mii kat am na ci garab gu efficace ci garabu nit ñu ñuul ñi garab boo xam ne amul benn ayib bu muy def ci nit ki maanaam du lor yow mi seytaane jàpp yow mi bëgg a tukki mu tëla yow mi nga xam ne dangaa taxawaay bëgg a am doom xëy na mu jafe mbaa nga amoon ko taxawaay bi yàgg jigéen ju bërëm kër te mbaa góor gi nga xam ne am jabar daf ko jafe mun ngeen a jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 021 62 35 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé mbokk yi kundu faaw nit ñi xam ne dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne dañuy taxaw di séentoo ni ko golo di defee jaxaat xojox te it dañuy jëfandikoo seeni loxo ndax doo jàpp ne ñeenti tànk lañ am waaye da ngay jàpp ne ñaari tànk lañ am mooy ci gannaaw ci des ay loxo la ndax liñ koy jëfandikoo bëri na mbokk yi kundu moomu nañ leen fàttali ne bu jëlee aw yoonam di dox dara mënta tax mu yokkub jéegoom ndax tànk bi gaawul gaa waaye moo tax yàlla def ci moom ngànnaay nag rombul ab deram du lu jóg bënn ko te fu mu la laal nga yëg ko mu defal ko weyu doy waar moo tax ab jaaxaanam yeneen rab yi dañ koy muslu jàmbaar nag dawul dafa wuti doole xëy na bett ko mën a bëreet mën naa ne waaye du sori de ndax dafa wóolu ab deram mbokk yi kundu ñu fàttali ne bokk na ci mbindeef yi nga xam ne ci pax la ñuy dëkk moo tax ci lay gas am yeer it nag bu gasoon fukki pax ci bés bi ci bu guddee dana ko wëraat ba xam ndax am na ko mottali ne faam déet loolu dafa bokk ci am rëbbam mbokk yi kan mooy kundu ñu fàttali leen ne bu góor bi ak bu jigéen bi du ñuy suree te yow rëbb bi saa boo tiiree jàpp ne ñaar ngay rey ndax bu yooxoo beneen bi day ñëw te bu ñëwee da lay songu moo tax rëbb bi ëpp xam-xam moog bi gën a ñàkk xam-xam mën nañoo ànd ndax bi gën a ñàkk xam-xam dafay bu jàppee ne bu ko tiiree rek mën naa yegg dem rendi ko mu ngi ci erreur ndax bu ko laalee fu mu ko mën a laal booy boo xam ne beneen rëbb a koy rendi si waaye dootul doon yow moo tax faaw nit ñi xam ne rëbb xam-xam a koy def léegoo léegi li rey kundu gi rayut kundu gee waaye ñoom it dañoo yor seeni jat seeni kumba saara yor seeni sunguf yoo xam ne ñaara ñu rit ko ci bal bi tiire ko mbokk yi kundu ñu bàyyi loo leen xel ne melokaan wi mu mel ñuul ak kuuse bi ci kaw nii daanaka ñun yooyu lañ ci xam bu fekkee am na yeneen yu melul noonu ñun xamuñ ko ñun bañ ko dalee gis ak tey ak liñ xam ci moom lii la kon yow mi ko xamutoon na nga jàpp ne kii mooy kundu mu mel ni nag lu xaw a cool ndax bu taxawee normal tànki gannaaw yi
tànki kanam yee ko gën a gàtt loxo yi kon loolu mën nañ ko cee ràññee. moom nag jafe na mu dugg ci biirub dëkk jafe na su fekkee ne xiif bëggul koo rey jàppal ne saa boo koy rey ci àll ngay dem jafe na mu ñëw ci biirub dëkk. buy naan it day xab ndax xam-xam feeñal na ne mboolem baram sell buy naan day xab mooy ni xaj di naanel parce que am làmmañ di ko génne moo tax làmmañam woo doy waar ci woote ndax kund mu ngeeg yëf yoo xam ne ay na lool ci woote ak wooj dàq loolu yàlla def na ko ci moom ci giir gi mu bokk nga man ko cee classé mu di giiru ñoom muus ak ñoom jaxaat ak ñoom seen benn mënut ko ci te it bëri na lu mu ci mën a lekk benn ci ñoom du ko def bëri na lu muy lekk bu mu laal ci des da nga ko yëg te moom benn bu ko ci laalee du ko yëg kon kooku mooy kundu. ñoom nag bu ñu amee doom dañuy nàmpal ndax judduwuñ ci nen te it bu ñuy sàmm seen doom ci seen diggante lay nekk mbaa nga xam ne dañ koy bàyyi gannaaw ba man la muy man waaye suñu jógee rek ñooy ànd ak ñoom dañuy def famille. kon mbokk yi su ko defee loolu la ñu waxtu cërale woon ñu ngi leen di fàttali ne sant wii di Kuta tey ci lañ bëgg a indi leeral. Kuta goo gis njaay la Kuta goo gis njaay la dafa am góor gu baax gu bëri woon gàllaaj lool fetel daaw ko dugg paaka daaw ko dugg mënoo def ci moom dara cat du ko jàpp dara mënut ci moom leen na gudu kudut yàlla mu dem ba ñim bokkaloon dëkk xam lool ci moom xare buñ dem danañ xalaat ci moom leneen lu dul mu des ci xare bi day ñibbisi ci jàmm mu dem ba ñoom ñu dëkk ak moom ci dëkk bi xam ne kii moom dafa të ñu commencé ko wooye nag ku tëkki ba mu am njaboot ci noonu léegoo léeg sax doomam romb mag ñu ne kii doomu Kuta la ku tëkki ba muur sant wam santoon di njaay waaye Kuta lu newoon ci moom la rek ci të ay moromam waaye sant wam santoon mooy njaay kon Kuta njaay la. ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ca biti réew may njiit réew mi jàmm aar nga mam yokk imaanam takk deri mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot cëram waaye def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal jàmm bi ña ca lopitaan ba ku ne dellu ci kanam njabootam dàqal seytaane ña caabi faree gannaaw def dara ci poos yi ndax ci la bokk jërë ngeen jëf.